mbokk yi tey ñoo ngi waxtaanee ballonnement nag soo ko déggee mooy biir bu rëy di gonfler di def air am na ñoo xam ne seen biir yi day rëy di gonfler di solu air loolu nag li koy waral ñaari sabab la benn bi ay jëf la yoo xam ne nit ki moo koy def bi ci des ay feebar la maanaam sa biir bi am na nu muy gonfler day wane ne am na feebar yu la dal kon war ngaa dem gaaw kër docteur. bala ñoo ñëw ci waxtaan tey wi dañuy wax ne rek waxtaan wi nga xam ne defoon nañ ko ci njëriñal diw olive huile d'olive am na benn njuumte bu ndaw buñ ci defoon te mooy dañoo wax ne diw olive dafa am fibre alimentaire loolu nag njuumte bu ma def la ndaxte jëmmi olive bi ci boppam su dee doomu olive bi moom am na fibre mais su dee huile d'olive moom amut fibre loolu nag benn ci commentaire yi moo ma defal correction boobu moo ma corrigé wax ma ci commentaire yi maa ngi ko ci sant bu baax di leen xamal ne kon olive am na fibre mais diw bi huile d'olive amul fibre mais nag waaye nag njëriñ yi ñu waxoon ci olive yëpp mi ngi ci yeneen njëriñ yi nga xam ne wax nañ ko ci olive yëpp noonu la demee lu am solo la ci nit kon nag commentaire yi noonu lañ ko bëggee képp koo xam ne dégg nga ñu wax loo xam ne njuumte la ñoo ngi sàkk ci yow nga corrigé ñu ndaxte ay doomu aadama rek lañ dañuy juum dañuy fàtte. ballonnement nag li koy waral comme ni ñu leen ko waxee rek yenn yi ay jëf la yooyu def yenn yi day wane ay feebar yu la dal bokk na ci jëf yi koy waral bi ci njëkk mooy ñàkk sàq mi li ngay lekk fekkee koo xamee ne du sàq mi bu baax day warax rek loolu day indi ballonnement day indi biir bi def air boobu nag dafa lëjle day sonal day gêner nit ki te it mën naa waral ay métti yu biir ñaareel ba lekk pat bu bari mburu mu bari wala spaghetti yu bari wala ceeb bu bari lekk pat bu bari tam day andi biir bi day def air day gonfler ñetteel ba lekk di naan jamono ji ngay lekk ñaari tibb yoo lekk naan ndox loolu tamit day andi ballonnement day tax biir bi day def air ñeenteel ba li ngay lekk ñàkk res am ñoo xam dañoo am problème mu lekk mu res loolu tamit day waral biir bi di gonfler ginnaaw bu ñu waxee yi koy waral ba noppi dinañ ñëw ci yi koy saafara yi koy faj kon ñoo ngi wax ba tey liy waral biir bi def air di gonfler kon juróomeel bi mooy nit ku pata ku bari graisse ci yaramam loolu tamit day andi ballonnement juróom-benneel ba lekk wala ngay naan wala ngay wax di dugalaale air am na ñoo xam ne suñuy lekk wala ñuy naan wala ñuy wax dañuy dugalaale air surtout ngay lekk lu mel ne singom di dugalaale air ci sa biir loolu tamit day waral biir bi di gonfler juróom-ñaareel ba yenn xeeti lekk yi tamit lu mel ne lekk yu forox yi saf yi wala lekk lu tàng rek naan ndox wala yenn boisson gazeuse yi wala léeg-léeg meew tamit mën naa def nit ballonnement meew mën naa waral sa biir bi di def gonfler wala yenn soow yi mën na ko waral wala ñebbe tamit da koy def yii yëpp kon day waral biir bi di gonfler di la waral ballonnement su dee yenn tawat yi nga xam ne moom mooy waral ballonnement moom dañ ciy tudd fibrome feebar bi dal jigéen la di dal ci butitu njurukaay bokk na ci li koy waral mooy jamono ji nga gisee règle mooy jamono ji nga gisee fóot laata règle bi di arrêté ngay naan glace loolu day andi fibrome baaxut ñaareel ba tamit feebar bi ñuy wax kyste ba tey feebar bi dal biir la mën naa waral ballonnement ñettee ba colopathie feebar bu nekk ci biir la ba tey mën naa waral ballonnement kon loolu mooy feebar yi nga xam ne mën na ko waral kon li koy saafara li koy faj mooy nga changer comportement su fekkee ni ngay lekkee da nga daan lekk di dugal air nga bàyyi ko fekkee tamit da nga am problème lekk mu res boobaa lii moo ci baax mooy fenugrec nga di ko jël di ko naan baax na ci ballonnement naka noonu ngay lekk naan lem ñetteel ba jinjeer ñeenteel ba petit cola juróomeel ba senjeng juróom-benn ba naana juróom-ñaar ba ngun-gun yii nii ay mbir la yoo xam ne soo ko jëfandikoo su fekkee ballonnement da la dal ballonnement boo xam ne li ko waral mooy ñàkk lekk mu res dina la dimbali ba dina deñ fekkee nag ballonnement bi li ko waral mooy yenn comportement yi lu mel ne lekk yu forox yeeg wala lekkin woo xam ne da ngay dugalaale air wala yu demee noonu mooy kon li koy saafara mooy nga bàyyi comportement yooyu rek. mbokk yi ñoo ngi leen fàttali ngeen abonné suñu chaîne YouTube chaîne bi mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama chaîne YouTube la boo xamee ne dinañ ci waxtaane wàllu wér-gu-yaram dinañ fa waxtaane diggante alquran ak science
dinañ fa waxtaane tamit firi alxuraan ci làkk wolof, dinañ fa waxtaane waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ fa waxtaane naka noonu itam ay waxtaan yu fasantikoo yoo xam ne lépp njariñ la loo xamee ne njariñal àddina la ak njariñal àllaaxira mooy looy jëfee sa diine ak lu lay jariñ ci sa àddina. kon chaîne bi mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama bu leen fàtte ngeen abonné. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.